ab communiqué wadd na sëriñu kii di Ousmane Sonko dal ne moom mi jiite Pastef nangul na ko dem wuyu ji. ngir daru réew mi ngir jàmm réew mi moo tax ba Ousmane Sonko nangu dem wuyu ji ginnaaw ba ko sëriñam sàkkoo ca moom ak it cër bi nga xamante ni jox na ko sëriñam bile moom Ousmane Sonko looloo waral ba sëriñ Abdou Mbacke xalif njabootu sëriñ Cheikh Khady Mbacke daal di jaajëfal bu baax Ousmane Sonko daal di it jaajëfal képp koo xamante ni dugal na loxoom ci coow li muy kilifa diine di kilifa politique di waa société civile bile moom sëriñ bi tamit teg ci moom mi nga xamante ni mooy sëriñu ki jiite Pastef les patriotes tamit daal di jaajëfal taalibeem bi ni le bu baax a baax di Ousmane Sonko nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci wàllum yàkkataan Adji Sarr moom moo ko jiit ne xale bu jigéen bi masseuse la fukki at la am moom day tamit jaajëfal na Ousmane Sonko ci bëgg bu mu bëgg réewam te dellu ci ginnaaw benn yoon moom sëriñu Ousmane Sonko bi ba tey mu ñaan jàmm sax ci Sénégal dalit am ci réew mi ba suñu Sénégal gi weesu jamono yi nga xamante ni ay ayubés mu ne ci coow ni ci fitna ndax coowal lii moom Ousmane Sonko ñu fàttali ne suba war naa wuyu ji juge d'instruction bu 8e cabinet di Mamadou Seck Ousmane Sonko waxoon na ne du ko wuyu ji benn yoon ba nii nag demut wuyu ji benn woote boo xamante ni woo dañ ko muy ca yoon ak it ca assemblée nationale di pencum ndaw réew ma waaye bi la yoon sëriñam xamal nañu ne Ousmane Sonko dina wuyu ji